la corona bi am ci dëkk bi damay dox ba dugg ci kër waye fi ma dugg ñom néna ñu seen kanam wax dëgg yalla duñu ma wone ndax ñom dañoo bëgg wax li nga xamni moy seen nakar ak li leen ci ci jangoro ji depuis bimu duggé ci dëkk bi ba légui nan nga tudd Tima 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 ñu gis ni coronavirus bi bimu duggé ci dëkk bi ba tay yeen bima fi ñëwé da ngeen ni dal seen kanam da ngeen koy mur dal wa lu xol lolu wa na parce que bëgguñu suñu kanam genn dafa am lu ñu metti motax wa lutax sen karam bëgg lu mu genn bëgg ñu mu genn yeen lan ngeen ni liggéey dañuy tiagatu wa yeen da ngeen ni tiagatu wa yeen corona bi bimu ñëwé ba tay nan ngeen ko dundé metti na trop parce que amatu amatu len client client yeene fay sen location fay sen location ñu ñoy jox suñu bop dundu ñoy def lepp kenn ku ñu jappalé ci len wa yow wa gaay gaay ban heure lañ daan faral di ñëw dañ daan ñëw ay 7 6 heures ba 7h 8h mais légui 8h pile do gis kenn ñep daw dal ah kon yeen fu mu nekk ni kon dal fu mu nekk ni yeen corona bi ak couvre feu bi motax gisatu len client mu do gisatu ñu kenn wa légui est ce que yeen ak lool do len fi jaaré tout ah buñu amé ku ñu jappalé kay di len tout ndax parce que suñu liggéey lañu yaakar jaay suñu taati net rafetal ko way na téggine la lay kon yow wa kew ki ci dess nu mu tuddu man joli la tuddu joli wa jolli yow no gisé fe corona bi bu depuis mu duggé batay couvre feu bi ah corona bi ñu ko gisé metti rek ak liggéey bu doxul kassa liggéey bi légui yeen gaay yeen mo comme yeen lool ngeen di liggéey mo leen di wo gaay ay ñuy ñew suba gi ko bala 8h ñu ñibi xam nga mbir bi dafa amul heure amna fanal amna yendu amna da ngay dugg geen bam tuatal bat yi nga wax nga ni mbir mi dafa am heure amna fanal amna yendu amna dugg geen amna fanan amna yendo amna duggu gen fanan ak yendo ak duggu gen xam boko won do tolo won ay prix tolo won prix amna bu 100000 amna bu 50000 amna bu 30000 fanan 100000 la yendo 50 30000 gisatu len ko yoy yeb gisatu ñu gaay dañu daw nak febar bi way yeen legi kon lo len bëgg legi lan ban message ngeen ni lancer Macky Sall ñu kay message bi muy lancer Macky Sall mo ñu jappalé ñu ba métier bi ñu nekk ñu bayé ko mu japp mu ngeen ay métier bi kaalé man parce que xam ku ne xam na jagatu neexu waaw d'accord légui kon yow fanan yendu ak wa yeen ñoñu di fanan di yendo ak ñoñu ñom ñoñu ba yeen ak corona bi ñoñu bu ñu ñëwé ci yeen ba du indi ay risque ah des fois dang koy ñimi rek ndax lo ñimé wu do ko songu man dang koy ñimi rek ndax lo ñimé wu do ko songu kon nak gis ngeen yeeno ñun ñoko gisando yalla dogal dañu dox ba dugg ci kër ñom neenu ku leen dimbi luñu genn ci liñu nek ndax liñu nek gëna lu leen neena nu nak amatu nu gisatu nu client gisatu nu kenn ndax corona bi kon ñi yalla nañ fa jaari tout genn ci liñu nek corona bi xamna ni amna lu mi yaq way amna lu mi defar waaw loolu la leen indi won tay seen rubrique li fi nek ñu dem setti wat keneen ci benen element jaa ngeen jëf